Beneen bi ci topp nag moom mooy tey ñu invité Serigne Mangane, parce que tamit tey jii nii soo gisee élevage bi egg fenn fi wala toll foo xam ni am na lu ko waral. Parce que loo gis rek wàññi ñi boo gis ci benn la tàmbalee. Tey nag loolu day baax tey ñi nga xam ni tey ñu ngi ci élevage bi yor ay xar, daan dégg ay xar, te peut-être am na benn maîtrise boo xam ni amaana soriwuñ ci noonu trop, wala des fois benn remonté lañ leen di mën a remonté. Mais tey jii nii à travers émission yi muy Serigne Mangane, yàlla def nit koo xam ni ku yàgg yëngu ci xar la, yàgg xam ba pare jàpp tamit. Parce que mën ngaa yàgg yëngu mais des fois doo xam. Moom nag yàlla dimbali na ko, defal na ko tawféex boobu. Comme xam naa dañuy teewlu émission bi rek, bu ko defee dinañ dugal photo par photo mu développé li nga xam ni moom mooy xar yi, ñan ñoo leen composé, ñan ñoo leen jur, ñan ñoo leen meññ ak jeexital. Salaam salaam, macha allah champion no nga njaay, ziar naa la bu wér, di la baalwaat ak baax, di la baal ak di ziar di nuy ñëpp waa ZEP TV, groupe bu mag, groupe élevage nga xam ne lépp lu réer éleveur lu ci bari foofu la feeñee, muy groupe éleveur professionnel. Di wax ne macha allah, waaw maal yi nag comme ku ci mel ne maal bi nga xam ne mooy góor gi, mu nekk maal boo xam ne dafa marqué empreinte am tamit moomit fii ci élevage, ci élevage Sénégal. Am fu mu jaar fu bari, jaar ci Diallo gendarme nekk fa, nekkoon maal bu rëy nag, mais yaayam nekkul woon maal bu rëy yooyu. Waaw maalam yaayam nekkul woon femelle yu rëy yooyu quoi. Ñu bari bëggoon nañ ko, mais ñu bari dañ doon xeeb yaayam tamit, éleveur yu bari ba kiñ si gënoon këtse pour na ko jënd mooy Grand As Ndiaye bu amoo, mooy ñoom Elas Diouf, ñoom Baba Gale, bëggoon nañ moom mu jënd ko trop Grand As Ndiaye, mais mujjeewu ko woon jënd ba keroog bi mu koy ñëw pour bëkkaa jënd, boobu lay ñëw fekk Aboukane di ñëw di jënd si góor gi. Oto Grand As Ndiaye lañ jëlee góor gi indi ko Bergerie Galoya. Waaw moo ñëw Bergerie Galoya, fekk bi muy ñëw Bergerie Galoya fekk doomu kabila bi ak soxna ami moom jaar na fi, am ay doom yu mu fi jot a bàyyi, jur fi yaay ñoom Grand Royal, jur fi yeneeni femelle, jur fi yaay ñoom Milani. Après si la góor gi ñëw dugg, góor gi nag bi mu ñëwee dugg moom femelle yooyu yëpp da leen tëb. Boo xoolee doomu góor gi yi am marron yëpp seen yaay ay doomu sengoor lañ. Waaw seen yaay ay doomu sengoor lañ. Boo xoolee Grand Royal doomu góor yi, Grand Royal yaayam doomu soxna ami la. Waaw doomu soxna ami bu jigéen lañ jël teg ko ci góor gi mu jur Grand Royal, ñu tegal ko ci góor gi mu jur Amina. Waaw Grand Royal boobu nag, Grand Royal boobu lañ teg ci Algor. Ñaata yoon lañ ko teg ci Algor? Teg nañ ko ci Algor 4 fois la Algor tëb Grand Royal, 4 fois. Bi mu ko njëkkee tëb ci la jur maal boobu, maal bi nekkoon ci Pass Sidaat Yoof ak Seexam. Seexam moo nekk moo tudd Amina. Seexam moom moo jur yaayu Bougaan. Seexam moo jur Bougaan papay Terminis. Waaw Seexam moo jur Bougaan papay Terminis. Kooku la Algor ak Grand Royal njëkk am ñaari Seex. Mu tëbaat ko maan ñaari Seex. Waaw kenn ki mooy Farba ak Seexam. Farba tamit Seex la. Bi mu ko tëbaatee Farba moo jur yaayu Khouraysine. Waaw Farba moo jur yaayu Khouraysine. Algor bi mu tëbaatee Grand Royal tamit si la juróon benn femelle bu ñuy wax Abindour. Waaw Abindour boobu la Abou tegoon ci Saltigue. Waaw Saltigue Amza moo ko jur ak Marie Pierre. Waaw Amza mu ngi jógee woon Tëngeej, bokk ci suusu yaayaa bi. Marie Pierre nekkoon doomu Birahim ak Pate Ndiaye. Pate Ndiaye tamit doomu Kabila la. Waaw Abindour boobu tamit Yande Kodde boobu doomu Algor la ak Grand Royal. Biñ leen boolee si lañ juróon Gankel. Waaw Aboukane jël Gankel jox ko Paa Mansour. Gankel boobu mu ngi mujj ci Ndoye. Waaw Momadou Ndoye mooy Wokaam, defe naa suma juum moo jur femelam boobu Wembele. Waaw Gankel boobu Abindour a ko jur doomu Algor ak Grand Royal, papay Abindour di Saltigue. Waaw comme maa li fi dugg nii góor gi laa gis ne moo ci mag, ma continuer ak yow ci góor gi ba léegi. Maa ngi wax ak yow
ci domim amak domu soxna ami bi moy ñom grand royal ak ñom amina a grand royal mo wax la limu jur galoya amina rak ji bim bokal nday ak bay amina bobu lañu jël momit tek ko ci algor momit algor teum nako ñaar yoon amina algor teum nako ñaar yoon bim ko ñeké teup ci la jur seynabu seynabu mu nekkon fomel bu guddu fan mo nekkon berger khadim rasoul ci omar sow seynabu xar bu yeexa daanu la mu ngi daano ci omar sow seynabu bobu lañu jëlon tek ko ci bashir mu jur fomel ñu jël fomel bobu tek ko ci omar serel doomu boy serel ak salagne salagne mu jur fomel ñu jëlat fomel bobu mu jur ñu jël ko tek ko ci magistrat ci la jur jeewo bu abu kon jeexitalu ñooñu ñu ngi fi ba legi ci la jur jeewo jeewo bobu yaayam surtout amina la amina gorge ko jur ak grand royal amina bo mala wax ne mo grand royal ño bok nday ak bay amina bi ko algor tebaté bim ko jégué teub la jur seynabu bim ko tebaté ci la jur ilari ci la jur ilari ilari bobu lañ jël tek ko ci boy serel mu jur bagbo amna ben mal dom boy serel bu niro won ak serel buñ do wax bagbo mo nekkon ci docteur ndjay tengue wa tengue xam nañ limay wax mo nekkon ci docteur ndjay tengue bim amé bagbo bim ko fi jélé ci lañ ko jëlat tek ko ci boy nar ya parce que boy nar abou mu ngi ko jënd tabaski lamine diagne moko momone abou jënd ko ben perotu tabaski mom ak sarkozy bu pa ballagay sarkozy doomu petit henri la won ak ben malu pa ballagay bu ñu wax ciandela nekkon ben doomu soora ñom ñett la boole won ben caisse mu jël après boy nar indi ko kër ga indi ko galoya bim indé boy nar daf ko jël boole kak ilari mu jur fomel fomel bobu lañ jël tek ko ci cheikh diom mu jur lisa ñu tek ko ci lat soukabe mu jur ndofen bi nekkon ci mawdo diouf ndofen bo mo jur malaw champion sep malaw bu omar ngom waaw ñoñu kon ay soku gor gi lañ tam parce que amina mo jur ilari ilari lañ tek ci boy nar mu jur fomel fomel bi mu am ak boy nar mo jur lisa mo jur ndofen mom ak lat soukabe ndofen mom mo jur malaw bu omar ngom waaw mu tebat fi ki tamit batay mang ci wa keur gor gi ko parce ci ko gor ki la tollu muy jibi bim tebaté sotu ibou kabe bi sila jur boy serel muy anta mu teb anta mu jur boy serel mu teb domu biram jeme bi muy jeyna mu tawlo bashir la tawlo mu teb ben dom bitar me bi abou teblo ci dom bitar bi dako jaay ben way buñu wax fallu bu nekkon la recette mu dem fu jur jigen koku tamit waaw ma ngi ko gis ndaysan def visite ba gis xar bobu jibe ci ciow lu reey ma ñew ne ngañ doomu jibi bu jigen bima gis ye xar bobu aduna la mu ne ma no jibi ngañ ne ma no jibi ben doomu jigen la am abou jox nako ciusa mu ngi ciusal ndar mané ko no la roset abou dafa jaay doomu bitar mu jur fa jigen mu ne ma ha kérok biñu dem bima démé bis bima koy ñëk wan xar bi ngañ dafa sukk xar bi comme grand royal la mel ba pare upp ko lcs corne yi melni ay corne bis doomu jibi bu jigen te fek dañ fogon jibi ay goor rek la jur ben way buñu wax fallu mom moko momon musa mu may deg limay wax ak ngagn waaw juro ma len jele ñu dem keur cheikh diop la recette keur balla lañ jugge xoli isa dugg keur cheikh diop biñ fa genné lañ dugg keur gogu xar yi nek si lañ ko gis waaw kon ñoñu la fa jibi amal dom koku doomu bitar la am ak femelle bi may wax do surtout ibou kebe la am ak boy serel gëna yëkëti wat touru ibou kebe ndax boy serel bind bi melon doomu biram jema la am ak bashir muy jeyna doomu birayim taw birayim galoya la amal garakoli doomu birayim ak mer bi hawa mom la am ak bay cheikh marie pierre doomu birayim ak paté ndjay mom la am ak yannick wa ma wax la ñoo ci goor gi ma xolal la benen man wa ma sha Allah wa nongo wa ma waxal la ci femelle bi rek aisha xamna na mom buñ fi wax femelle senegal mom wax femelle fi jaare munuñ fi wax femelle ba jeexal ta aisha ne duñ ko tuddu ndax resultat bi mu fi def ñu yag ko fe dakantele ay femelle comme niñ ko don defé ci grand royal ndax bu ñëk bi fi grand royal di nek xam nga grand bergerie galoya ay jamono grand royal mo fa nekkon meilleure femelle avant doomu paté ndjay be gor gui xam mom dafa mujjé daano après grand royal def moy mamu première dame mo nekkon femelle bu fa gënon yémé femelle la ñébé la won bo xamné boy xol beuti ak bakkan bi sax xonxon ak sexe bi ci ginnaw ni rowul sa xari set wicc bokkon ak ñom grand royal génération mais mom gor gué ko juroon
sang mo sax ci dom goor gi tuddumako mom ñu ko sul bir garoya mom dañ ko bolé ak biray mo am ñaari cheikh après mu daanu kenn ki mo jur première dame koko gënon nek fomel bi gëna yéme après yagul tout mom mu daanu mu dess fa grand royal nak bo mësoon genn ci élevage gis fomel fomel bo gis bu grawé da ngay wax comme grand royal xar bu graw la gis comme grand royal bobu aïssa mi juddogul mais bi aïssa juddo même yaaji sax jeyna mu ngi fone mais comme grand royal da ko mak grand royal mo eppone ciow jeyna jeyna après bimu gagné sal adam jur aïssa la ciowom ñow mais grand royal mo eppone ciow après jeyna ñow jël sal adam 2010 aïssa mi yaay mo ñëk gagné biñ commencé nat xari adam mo ñëk jël nek meilleur femelle sal adam 2010 jur aïssa aïssa am 16 mois aïssa bi mi gagné sal adam fokk ñaar la bim koy gagné 2011 bi mi gagné sal adam 2011 fokk ñaar la bobu 16 mois la ndax bi mi ñew 2010 sal adam 14 4 mois la bi mi ñew 2010 boy sérel di jël jeune mal ñom ñaar ñu andi ñew bobu aïssa 4 mois la sérel am 9 mois mu am 16 mois mo am 16 mois gagné sal adam bi mi am 16 mois la gagné sal adam mujjé gi ku gis xar bu rafet bu graw da nga nan comme aïssa mu gagné sal adam 2011 ci 16 mois nafartiti nek meilleur agnel sal adam 2011 nekon doomu tiandela nekon doomu mandela matar nya moko momone Nafartiti di dem ba ci kanam momit nek femelle bu yeme ñukoy tekkel ak aïssa ku wax aïssa ne way est ce que aïssa meun nafartiti wala nga ne nafartiti mok aïssa ku meun dal gaay di len wérante ci la abou dem jëndé ji nafartiti bolé kaak aïssa ben box ku ñew da ngay xol aïssa xol nafartiti yaay xol tan sa bu la neex muy aïssa muy femelle bo xamne femelle bu fi def resultat la jur fi ay doomi jigen ta man doomi jigen yim fi am yeb gisuma domam bu ko upp maceration amul gisumako doomi jigen aminata meng nak lañ doon xalat ci mom comme fanam guddul te gisone nañ ne avant muy daanu gisone nañ ne man nako sut mais wet bi gënu ko won guddu mais kumba gawlo wo jama noiro viviano ñom ñep aïssa len uppon maceration muy femelle bu doy war mom seul tamit mo fi jur ñetti doom yu nga xamne bokku ñu papa yu yek pojo Moussa Adam mom kessé ko fi def ci fomel Aïssa mo fi yégal Gelawar Sall Adam 2014 yégal fi magistrat Sall Adam 2016 yégal fi Aminata Meng espoir Sall Adam 2016 amul benen fomel bu ko def ñi dess ñep ñaari doom lañ yégal waaw motax kon fomel bi fa ngolo vocal yi nak gudduna ma ngi djéggalu bax budé benen photo tamit benen mal bo xamné dang ka bëgg xam ta photo nekkul fi bo bëgg ki bo mako abay tam ci digënté bi mën na la sé tontu mais ma ngi sun groupe jaamu gën bi di am ben débat mo fay débat jaajeuf nongo no nga ñay ziar na la ba wa ki may duggal nak ki moy le grand galactique waaw di sakku ci éleveur yi di ñaan ci éleveur yi nay na def suñu xari ba légui na ci dess parce que dafa am ben wër gu nekk ci mom mu most suñu xari touti rek bax na ci galactique mi muy xar bu am wër di doomu birom 2 ak limousine birom 2 di doomu cheikh yirim di doomu lamfis parce que soy xol cheikh yirim dafa bokon ci transaction maktoum parce que limay wax ni mang koy fateliko cheikh yirim bi mi ñew foaru mbour wala ties non ties fuñu defé non suma joomul mbour la ma nga and man ak Moussa Yad foaru mbour la suma joomul mbour la ci garab ya la mbour la ties defé wuñ garab ya wa ties tamit dañu defé garab ya mais mbour la foaru mbour la ñew and ak yaayam mami nek mbote bu toy xari di duggu éleveur yépp taxaw di xaar maktoum bobu wa ferme ki ñu ngi soga jënd maktoum ñi xaar maktoum ak Amadou Mbodj mu ngi ci ciowlu reey ñi xaar oudé ënduko ñi xaar tamit maktoum ënduko ané bobu dañ leen doon décoré ñom ñaar dañ doon décoré wa mbouri wala wa ciéssi mën nañu fatali ko limay wax yag na mais Moussa
mom mu ngoy fateliko dina am lum ci fateliko ndax mamé bobu mamé ci cour bi dugaloguñ ko ci box bi mo and ak cheikh hirim nek mboté mamé yémé amul corno amul dara ba paré nopi reuy fano bi ngand xar bi reuy musa nan mu façon xar bi de garaw na ki kenn te niro wul ak bali bali ba paré da garaw ta xamul né moy yeur après set bi limay wax ni bobu mami ño wa ngaparon ko indi mu bot cheikh hirim mu nek mboté éleveur yi di xaar pour maktoum ñew parce que bobu dañ koy togg réguliter ané bobu dañuy décoré amadou mboj ak maktoum mam cheikh mun na ma fatelil ku lolu wala elas jaay bi nek ngaparu wala limay wax ni wa lu leer la luma fekke la taxawon mam moussa ni taxaw mami taxaw and ak dom ci cheikh hir mu nek mboté bu tuti ñu taxaw ni diko xol foar bobu wa biram de nek domu cheikh hir yaayam di domu biram jeme parce que yaayu biram de mu ngi juddo ci seigne lamine waaw mais ci lamine diop la joge ñew ci aboukan ndax sen yaay ben domu ciumbeur mo len jur ciumbeur magu gor gi la won ben dom bu jigen lañ jël teko ci biram jeme mu jur femelle bobu lañ jël teko serel mu jur washington ak cheikham mom lañ jëlon tamit tegon ko ci goresis mu jur dam wa fomel bobu nak rakam bimu bokal nday ak bay mom lañ tek ci cheikh hirim mu jur biram de biñ ko tege cheikh hirim ci cheikh hirim fele tebo ci cheikh hirim ferme maktoum ci lamine diop jël ko jaay ko aboukan mom la ko jaay ak tafa gey ak ben doomu tafa gey mang koy fateliku ñu ñew berzeri galoya yaay biram de bimu ñewé dafa ñew jur ñaari cheikh ben bi touti mu dé bi ci dess reuy moy biram de après yaaji tamit déwalé biram de yaayam nampaluko tafa gey ñew ben tank bi deung ñu jaay ko seigne lamine mu dem petit mbaaw doomu tafa gey bi abu jël ko jox ko cheikh silla bu kaas ba mu nekkon xar bu graw ben jeune mal cheikh silla lako abu mujjé won jaay kaas ba cheikh silla sax mujjé naka jaayat abu kan mu dess fo biram de muy taxawalu éleveur bu fa jaar musa yad ne la jëndal xar bi war nañ ko ben éleveur mu ne xar bi bali bali la du ko jël ba yalla def musa jot ci musa jël ben doomu ciusa jox ko aboukan bu jigen aboukan jël biram de jox ko ci lako duggal kërëm mu defal ko résultat bi mu ko defal wa ci papay galactique la lay wax nonu nek ci biram de parcours bi mu jaar ba dal ci musa yad ñew ci musa yad bi mu ñewé ci musa yad fa la fekk limousine bobu papam parce que galactique bimay wax ni ak cheikh diop sen mami ño bokk nday ak bay wa bala diagne dafa yoron ben femelle bu ñi wax one hand dafa jël one hand teko ci petit henri mu jur femelle bu ñi wax lebu bobu lañ jël teko ci daouda mu jur murid mo jur cheikh diop one hand bobu tamit biñ ko tegaté ci petit henri dafa jur rama ak cheikham ñom ño top ci lebu ño bokk nday ak bay lebu mo jur murid rama ak cheikham legui ñu jël rama tek ko ci isa mu jur jamanoir ñu jël jamanoir bobu tek ko ci abou bu ndaw doomu kordo ak sidi gay ci la jur limousine bobu lañ tek ci biram de mu jur galactique kon mamu cheikh diop ak mamu galactique ño bokk nday ak bay mais sen morphologie gi bokkuñu wa sen morphologie gi bokkuñ wa galactique non la génné parce que femelle mâle bi nga xamné mo jur yaay galactique ci man la mujjé tepp après mu daanu mam ci cadre goor ak ben bu jigen muy abou bu ndaw mu daanu nekkon doomu sidi gay bu ndaw di nek doomu sidi gay bu mak nek doomu galo bu pass daamu mbay di doomu mam soulay muy matar ma sha Allah wa nongo gis nga samay vocal day xaw gudd parce que damay vocal bam yagge am appel quoi wala am appel lol moy tax mako bumako ansoner dam koy ansoner beug vocal bi dag rek bala ma amata appel gisou dama amone appel mo tax mo xaw gudd waaw ma ngi tollon defena ci tu am ci galactique waaw muy xar bo xamne tamit xar bu fi def performance tamit waaw def na performance ba jaar na fi joge fi def na fi tamit resultat def na fi tamit lu am solo bokku na xarign fi ñëk wacce ñu nek échantillon élevage ñu liggéey jëm fu ba paré atteindre suñu objectif waaw ndax bi mi am
TPS 141 bobu rek ak 174 kilom bobu ele boori xalaat nañ lu ne nan lañ def bu liggey li mais xol tay dépasser nañ ko bu yag ñaata 160 nangam kilo fi am TP bi rombu nañ ko bu yag domam rek amugul 3 ans am rombu TP am TP 144 challenger amna TP 144 aldiba rek amna TP 144 ay ñom jackpot rombu nañ TP yoy bu yag kon bokku na ci xarbi fi ñëk nek échantillon fi pour ñu liggéey jëm ci ni mu mel mu battre fi 3 records ndax bimu fi battre 3 records yi mom ci Sénégal yépp lako def fan say nga gis xar bu dugg ci concours sax ñu pondéré ci mom 3 critère yépp mais dina am critère bo xamné xar foire bi ñu génn far xar da ko fay ëppalé mais galactique bi ngui koy def amul lool mom ñaar yoon la génn concours dafa ñew 2016 nek meilleur mâle espoir te mo ñëk jël tamit espoir ci Sénégal ci mâle Aminata Meng moko ñëk jël ci femelle waaw ndax 2016 lañ commencé naté espoir Aminata Meng jël pé Adja Farma ou père Ousain yalla naka yalla yéram père Ousain xaré ko aljana pa bu baax Adja Farma jël 2e 3e Ndey Gueye jël ko doomu buri ak birom 2 Ndey Gueye bu berger référence bu Moussa Yad mo jëlon 3e ci femelle Mali Galactique mo jëlon pé Alla bu Seigne Moustapha Gueye mo jëlon 2e di doomu Alla suma jumul Papi Soko Diour Papi la 3e mo Diour wa Alla jël 2e 3e Forman moko jëlon wa 2016 bobu la ñëk genn concours jël pé Galactique ñu ñëw 2018 mu confirmer jël première bi mi genn 2018 sax naaru Seigne Fallou Ndaysan mu nekkon ku doon neexal élevage xaram dag naaru Seigne Fallou nek ku nekkon ci élevage bi nekkon rapporteur ci élevage di rapporter ci élevage bi bokkon ci rapporteur yi doon gëna neexal ci élevage bi ba tay ji gis nga Ablaye Sarr mu ngi koy def ba ci revue de presse bi muy def naaro ko doon jëk def di neexal élevage bi bis bi galactique di ñaab di ñew joggé boxam di ñew di dox mu ngi taxaw té microm carrément di yuxu naan galactique dañ ka dopé Galactique dañ ka dopé 2018 Galactique dañ ko dopé naaru Serigne Fallou Galactique dañ ko dopé dugg di neexal kébé bi Galactique duggé dafa mel dafa dégg naaru Galactique dafa dugg ci ascent ak sous sous beuri c'est recommencé daw ñepp contane di tacc muy daw di daw biñ ko duggalé ci case de la vérité bi niñ koy waxé xibla ka xibla yeb la jël ñent yeb la jël Galactique dafa taxaw jakarlok bi ñu wax mu daw tourner jakarlok bi dess dawat tourner jakarlo bi dess dawat tourner jakarlo ak bi dess waaw mu nekkone xar bo xamne échantillon la won ci élevage du Sénégal waaw ané bo mu battre 3 records fek fi poids bu 10 bu fi Mifta defone ñuko don ciow parce que Mifta bim fi biñ koy ko bimi concours fi ak Naston ak magistrat biñ waxé macération magistrat wax bu soleil bañuy wax ay macération bañ na 150 kg public bi ñepp yuuxu bobu zéro bi sax dafa jël micro bi laaj ko micro central bi nañ boudé archive yang fi ñu xolaat ko dafa jël micro central bi né nak poids 10% la bobu mu ngi koy yégal laat nit ñi ndax poids bi Mifta def mu né poids 10% la ma ngi leen koy yégalaat gaay continue poids bobu la fi galactique fekk 150 kg ñeu yobbu ko 174 kg Naston Zini 2014 bi mi am LCS 158 parce que papa ji mu ngi am 2012 l'am LCS 153 émission xarbi boy sérel LCS bobu bagn fay jogé nation ñew 2014 am 158 LCS ñu ñew 2016 xari dabu ñuko bi ñewé 2018 ci la galactique ñew def LCS 159 battre record bobu battre tamit bu Mifta bobu Sidi Barre doomu Abdou Fall moy xaru ñom Tierno bi Farou Pa Baye Fall Diop bi Sidi Barre mo ëppone TPS année bobu 2016 Galactique bimu ñëwé TP 141 lako tégal kon record yi mu battre ñet record yépp ci Sénégal lako battre wa moy comme lima lay wax nongo ci Galactique mo xol benen mal bo dugalat fi ma sha Allah waaw champion nongo wa gayna gaangi de borom derby lamp de gay manan la borom derby mom tanki bi bo xolé tanki bi ci souf lamp tanki bi souf dafa xawon melne lu deung quoi mom tank bi da deung nonu ci souf ñu ko don takal ben der mu nekk xar bo xamne boom dawul jog ci tank bi wa day tub rek ñew takke wat wa sank ma nga wax sax ñet generation doomu birima yi mané ñoo bokku generation
moy amadou gay di yaayam nek doomu diallo ak dam yaayam nek doomu karim ak lampe yaayam di linguer di doomu sa njambour wa mané gayna gañi ni lampe nekon keur pam mansour joge fa wacc dem keur lamine job yagou fa nak daanu maay deg mam sedd ci wax kérok wa yagoul fofu mais momit xar bu def resultat la tamit xar bu def resultat pa bi ko momon tamit bëgg bëgg yaaji torop torop parce boy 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 fatelliku amna ben émission bu fi elad ndjay luftu dugalon moy jamono ci kan la mu dugal yaaji ñu dina mu wex tal ku nekk di wax après man ma dugg rek ñu ne ku ko xam ak ku xam femelle bi ak ñaat ak ñetti domam quoi fek yaay lampe lu ak ñetti domam rek man ma dugg baña ga wax pour émission bi yaax ma bind li ngeer boy abdou tiam ne non serigne du bok luftu nako non ñepp ñoy bok waaw ñepp ñoy bok legi amadou mbodj ne ma ah serigne tay mom ki nga ba daanu mané non damay may gaay sen sens legi biñ kiwe mané len mané ko femelle bi maneko kat domam la lay wax manela fomel bi mo jur lampe mo jur law la ciot mo jur machallah bu pa mbeurgu mo jur alhamdu bu monnya mo jur ngagn bu mawdolo neko bo beugé mo bolé la ci jigéni après ci la luftu duggu ne bi serigne bindé linguer rek la né carte gi yakuna parce que ñu bari xamuñ touram ñom yaay lampe rek lañ xam yaay lampe té linguer la tuddu motax néna bima duggé rek bind linguer kessé rek néna si la xamné carte gi yakuna après gaay mu ñu ko japp waaw lampe bi nak waaw def résultat jufi maktoum gis nga résultat bi mu def barina ba paré lampe dafa teub yaayam ñett yoon lampe teub na yaayam ñett yoon ben mo ci échec ñuko doon wax lapin wa xar bobu bob bi ni mu melon dam garaw bi mu garaw mo taxone ñoko tuddé won lapin ñoko doon xoli man Moussa Ngagne keur pa Daoud Gueye ak ni mu mel tuddé ko lapin amna xar yu bari sen tour mu ngi dox mais amna ño xamné ño changer sen tour amna ño xamné ño leen tuddé ni ñu tuddu Samira bi nekkon galé Samira bu mak Abou moko tuddé Samira mais Mbonat ñun ñoko tuddé won Mbonat nak ni mu mel ñun Mbonat lañ ko doon wax mais Samira la tuddoon mais ñun Mbonat lañ ko doon wax Amza bi ngay dégg Amza bi mu joggé teungé ñew dugg ci box yi rafet bobu Amza mu ngi soga joggé foota Amza bi newon galaya xarbi bim ñewé du wa xar wa nongo wa gis nga bo ce vocal bi dag appel yi dama amat appel waaw lampe waaw comme ni ma la ko waxe man la teum na yaayam ba ñett yoon kenn mo ci essay koku lañ doon wax lapin mom koku père Daoud Gueye lako joxoon légui bim ko joxé père Daoud Gueye dako doon jema jox doomu damel bi pour mu teub ko mu ko yéek mais ndekere mom bim koy yegg daw ko pénétrer après ci le père Daoud djel xar bi yobou ko ci mbodj tamit lampe moko jur wa amna ben doomu lampe bu nekkon ci Maudolo buñuy wax mbodj moy mbodj Maudolo koku lampe mu ko juro nak madame le ministre bim amé mbodj dem na ba am 2 ans amul rak xar bi amatul dom liñ koy jaar fekk ña Dakar teub ñu jaay ko père Tabaski Abou fekk japp na ci ñaan ci lañ ko jox baaw mu dem ci baaw jur fa ñaari jigen baaw jël ben bi jox ko jaag bu Touba mbodj bobu après bi Daoud père Daoud joxé lapin doomu lampe bo mu am ak yaayam comme tank ginaaw yi mom ñoo rinki won lolo nekkon essegam du mëna appuyer pour teup légui biñ ko joxé mbodj teup ko bimu amé doom bu jigen mo nekk yaay paam ndaw xam nga day niro wa keur lampe yoy nak si lañ doon wax naan lapin mom moko jur fekk mbodj mo jur xarni après si la baba galé sama ndiaté gi jënd nak profito jënd lapin ndax ni mel comme lampe ko jur ak yaam té dafa yémé pour teublu ci ndéké mom tanki du appuyer après amad kan lako mujjé jaay ben période tabaski après amad kan ndawolo ñu ndawoloko fofu nonu ci base bi après amad ray ko ñu ndawoloko waaw koku lampe teubon nako am ko ak yaayam koku ci échec teubna fi yaayam tamit am jigen dom bu jigen ñu ko tuddé won mbana koku lañ tuddé won mbana koku lañ jëlon té ko ci bashir mu jur ñaari jigen ben ñu koy wax aw mbodj koku mo jur ñaari guuy ben bi ci dess mom lañ tek ci commandant koso mu jur busa bali bobu lañ jël té ko ci salum mu jur ken bugul ak préfet
wa ñooñu seen yaay seen mam lampu moko jur ak yaayam wa lampu moko jur ak yaayam lampu tamit xar bu fi def resultat la surtout yaaji yaaji tamit xam nga li ngeer dañ ko jël tek ko ci birima mu jur lampu ñu tek ko ci machallah mu jur law la chat non astaghfirullah ñu tek ko ci docteur mu jur law la chat ñu jëlal ko tek ko ci machallah doomu docteur mu jur machallah bu pa mbeurgu mom lañ doon wax citroën ablay fay fay la mujjé ñu tuddé ko citroën ñu jëlat ko tégat ko ci machallah jox ko mawdolo bimu ñëwé ci mawdolo ci la fa jur ñaari cheikh yu goor benn bi ñu tuddé ko ngandjian bi dess ñu tuddé ko alhamdu buñ tuddé won alhamdu lañ jaay mun ña mariste biñ tuddé won ngañ ñu bayi ko fa après ci lako fa mawdo bayi teblu ko ci petit birayem delo ko pa mansour mu dem keur pa mansour def fa triplé bu jigen bi amna ci malu pa mansour ñi ciow sa amna yum ci jur mais comme xaru bes yi après fek bayina visite motax comprendre mako bu baax xamna ne wa keur pa mansour ay ñom jibi ndjay ak yoy ñu ngi deg mën nañu deglu émission ay mën nañ ma corriger ci lolu muy yaay lampe triplé yim juro nak petit birayem wa mandela ngok borom ka abdou jassé mandela ne kon xar bu doy war xar bu ma neexon mandela ndaysan mandela de top nako croiser le bara diko xol émission xar yépp demna séral mais mandela lima xon mandela ndanan mais ndanan bi mi ñëk genn goxam bi mi gagné bobu la gëna tollu état que bi mi ñëw régional mandela mi diko gagné danan xar bu yéme la won mais mandela tamit nekkon xar bu garaw bokkon na tamit momit ci xari ñëk jaay tamit xaaliss tamit mom jaay nañ ko xaaliss bu cher mom damlo moko jëndoon mom da gagné émission xar mo fi ñëk am 110 auteur ñu nan wa xari sen ndjolaay yi tollu nañ fi 110 mandela mi moko ñëk am nekkon bayu tiandela après ba mandela joggé ba ni mu nekké kër damlo man tiandela bima koy gëjë gi tiandela bimay gëj kër matar ña boy xol tiandela est ce amul ay 11 mois 12 mois bobu xalé la ma ak Moussa Yadaan bobu la gëjoon duggu kër matar ña tiandela bobu mo ñu ngi dem émission xar bi lool 2010 la bobu ñu ngi dem émission xar bi 2010 waaw di jaar kër matar ña jaar kër Zampère bo birima mo fa nek maguette bobu Bosco genn na ba jitu dem émission xar bi bobu Bosco fokk ñaar la Bosco bi mi genn émission xar bi 2010 biko Adam Mbaye di gagné bobu fokk ñaar la bis bobu la gëj dugg bobu la gëj kër matar ña bobu la dugg fekkum tay tiandela fa nek jeune nek xalé way papa ñom gandé ak ay Nefertiti bobu mo fa nek jeune bobu Mandela mu ci mam gor sil la après sil la ko jaay damlo biñ joggé Saladam 2010 après ci lañ ko jaay damlo mu nek ci damlo ci la fa pa mansour indi won ken bugul ci la jur damlo moy damlo bi jur ay ñom law la ciat ak affaire am ben xaram bu ñu wax law la ciat bokk lak law la ciat nak bi nga xamné doomu docteur la amna law la ciat bu am ben zaru bu wodo sarbet bu ñuul bu nekkon ci pa mansour dambo moko jur dam bob dom mandela la mu joxon tam joxon nako tamit yaayu grand coli mu juron ben mal bu ñu wax xarañ bu nekkon ci damlo ben dom mandela bu yoron gëntim bop ñu koy xarañ mais ñun nak mandela ñun yag nañ ko top bobu gënegul sa émission xarbi yag nañ ko xam diko top parce que xamul ta ñu bëggoon ko bala jaaj mo jëndoon ben domam bu ñuy wax ngalam wa ben domam bu ñuy wax ngalam bu jigeen mu nekkon keur balla mu nekkon xar bu rafet mais mu toglu yag jurul après damlo ci lako balla jagne jox cheikh job la recette mu nekk ci cheikh job la recette après mu tebu ci boga am dom bu jigen après mu am sinusite ñu joxon ko ci père daoud gueye suma joomul ci la daano domu mandela bo ñu kay ngalam koku mom lañ tegon ci boga papay commandant koso mu jur femel bobu lañ jëlone tek ko ci menke mu juron papa dam amana ben dom menke bu ñu wax papa dam waaw setu ngalam bobu la ngalam bobu domu mandela la nongo.